بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko di ñaan suñu borom mu jéggal ñu suñu rëcc rëcc ci weer wu tedd bi di ñëwaat ak yéen suñu ñeenteelu jotaay ci càllale gi nga xam ne ubbi woon nañ ko ci biir ramadan gi dippee ko min a'lami taarix al islami nga xam ne na muy demee mooy jotaay bu nekk dañuy tànn kenn ci góor yàlla yi nga xam ne dañoo joué ab rôle laq ay jaloore am ay aw xët wa gànjaru ci téereb taarix moo xam ci liggéey bi ñu liggéeyal lislaam ba génération bi ñëwaat seen ginnaaw jariñu ci bu ko defee ñu tànn leen waxtaane leen objectif bi mooy fàttaliwaat leen nit ñi ñenn ñi leen xamutoon ñi xam leen ñi leen xamoon ñu fàttaliku leen te yeesal ak ñaan ak sàkkum ngërëmal sa borom bi azza wa jalla ci seen kaw ci ñoom. kon suñu jotaay bu njëkk ñi ngi amoon saxaaba bu màgg mooy Abdullah ibn Xudafat as-Sahmi. suñu jotaay bu ñaareel ñi amoon al-Bara ibn Malik ibn Nadr al-Ansari ñu nekkoon ay saxaaba. suñu jotaay ñetteel te mooy bi ci gën a gudd ñi amoon kii nga xam ne mooy al-Maami du Rip al-Mujahid al-Kabir al-Maam Maba Jaxu Ba rahimahullahu taala. kon tey sunu jotaay bu ñeenteel ki ñi am ba tey it kenn la ci ndanjaamay Sénégal kenn la ci jàmbaar l'islam nekkoon sëriñu diine di sëriñu fàkkatal joo xam ne liggéeyal na l'islam d'une manière générale waaye rawatina nag Sénégal di jàmbaar joo xam ne bari na ñu ko xamut sama classe gii ndax sama classe gii nag daanaka jàmbaari réew mi taarixu réew mi bu amee lenn luñ cay xam du wëcc Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim radiyallahu anhu Seex Alxaaji Maalik Si Maam Baay Ñas bu amee lenn luñ cay teg danañ ci teg ku demee ne Lat Joor Alburi Njaay ak Sàmba Lawbe li tax ñu koy xam mooy xawaarikat yi ak diiwaankat yi dañoo bëri li ñeen tudd lool waaye boo jàllee ba ca kaw nga dem ci les années 1700 1600 1500 1400 1300 dem ba 1040 bi nga xam ne ñenn ci gëstukat yi nee nañ ca la l'islam ca la almorabitoun Abdullahi Ben Yaasin dugal l'islam ci Sénégal te jamono jooju noonu ka nekkoon buur jullit ki njëkk a nekk buur jullit ci Sénégal mooy Waar Jaabi Njaay ci jamono yi nga xam ne borom xam bi ñu taabee naan ci jamonoy tëkkruur comme ne ko al-Bikri di waxee daanaka mën nañ cee bañ a xam lu bari sama classe gi loolu nag day baax ñu fàttali leen ki ñu am tey mbokk yi mooy Serigne Pire Xaali Amar Fall rahimahullahu tabaraka wa taala. Xaali Amar Fall day koo xam ne ku ñu war a xam la ku ñu war a jàngale wat ay mbiram la bu tey jii bu Sénégal nekkee 95% musulman moom mën nga ni moom bokk na ci ñi ci see ab rôle ndax li tax Sénégal nekk mujtama islami yi du dara ñu dul mag ñu baax ñi fi mësoon a jaar ñëpp di xeex ci yoonu borom bi tabaraka wa taala ñenn ñi di xeex matériellement mooy ñi nga xam ne dañ daan jëfandikoo ngànnaay jaasi di xare comme na ko saxaabatu rasul daan defee jaay seen deret jàmmarloog ñaari way tooñ ñi nekkoon ci dëkk bi te mooy ceddo yi nga xam ne fii la ñu dëkk yaroo fi waaye ñenn ci ñu bëri ñoom seen dëngite yóbbu leen ñuy tooñ di jël nit ñi di leen jaay di jàpp nit ñi di faat takk lu ëpp ñeenti soxna injustice bu kenn xamul fu mu jëm tasaaroo fi ñaareel bi mooy seeni mbokk yi nga xam ne ñoom lañ daan defal collaboration te mooy tubaab bi nga xam ne dëkku fi dafay ñëwoon rek ngir wut fi alal ngir sàkk wërsëg dawal ay bi mu fi ñëw gaalam la war ba gaal gi teeralee ko fii mu wàcc gis na fii am koomang fi oorang fi leneen fi mu nekk fi di liggéey di sàkk wërsëg di yóbbu dëkkam dem ba jëmi jamono mu jàpp ne daal léegi war naa traverser level boobu yi au lieu que mu jënd marchandise bi waaye ña doon jaay marchandise bi jëmam gis nañ daal ñoom des leen a war a jënd ci jëmam ñoom ci seen jëmm def leen marchandise muy jël gati gu kenn xamut moom mooy lan waaye lil asaf shadid traître yi nga xam ne ñoo fi nekkoon muy ceddo yi jàppale leen di jël seen i mbokk di jël nit ñi di leen jaay nañu daan jaay ay borom bi xam-xam nga ca bu jàpp ne ay waye lañ daan jaay de déedéet njaayum jaam bi commerce triangulaire bi amoon fii ci réew mi njaayum jaam bi fi amoon
jaay jàpp nañ ñoo xam ne ay sëriñ lañ ay sëriñ daara buy jàngale alquran jël ko dem jaay ko te loolu la koy gën a firndeel mo Cheikh Amarul Mokhtar gis nañ ñëw ci moom mi nga xam dafa bind lettre jaay ko Amérique mu bind lettre war na ne Fuuta la jógee Sénégal la dëkk ndeysaan ci jamono yàgg ya waaye ci la bataille di Tartallash bi nga xamee ni Cheikh Nasiruddin jàmmaaroo nag maxaafira yi ak seen ñi collaboration ñu defoon ko wax ak ñoom mooy Yérim Codé ñi sa des ñañ ca jàpp te faatuwuñ ñu nekkoon ay sëriñ dañ leen a jaay kon njaay mi moom yemutoon rek ci ay waaye dañ daan jaay ko mag di jaay ko daw di jaay ko am solo di jaay ko amul solo léegi nag sëriñ soosi yi nag Xaali Amar Fall mi nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne joué nañ am rôle ba l'islam taxaw ci kaw ak kéef rek ak tooñ daal di ci suuf ba tey jii suñu jëlee ji l'islam Sénégal nekk 95% musulman Xaali Amar Fall bokk na ci ñi ci joué ab rôle Xaali Amar Fall bokkutoon ci ñi nga xam ne maanaam seen combat dañ ko doon doxalee ak armée déedéet Xaali Amar Fall yurutoon révolution boo xam ne révolution physique la matériellement lay jëfandikoo ngir jàmmaarloo ak ceddo yi donte nag ci jamonoom lii mi ngi doon am loolu jar a bàyyi xel Xaali Amar Fall mi ngi faatu 1639 yàgg na 1639 la Xaali Amar Fall faatu Hollande yi bi ñu fi ñëw 1621 kon boobu Hollande yi ñoo daan jël ñoom lañ daan jaay ñuy yóbbu ñoo campé woon Gorée donte nag français yi 1651 lañ fi ñëw anglais yi ñëw fi 1668 Nasiruddin mi njëkk a nekk premier révolutionnaire noonu lañ ko mën a tuddee waaye nag mooy al mujahid créé mouvement Toubnaan kooku mi ngi gën a addina 1645 c'est-à-dire kon Xaali Amar Fall mii bi mu faatoo ba juróom-benni at 1639 ci ñeneen ñi la ñu wax 1645 kon 6 ans moo dox ci diggante ginnaaw faatu Xaali Amar Fall Cheikh Nasiruddin judd Cheikh Nasiruddin mouvement la muy yàgg Xaali Amar Fall faatu na muy doog a judd kon nag Xaali Amar Fall moom yi mbokk yi lañ bëgg a waxtaane Xaali Amar Fall mii nag daa bokk ci lim réalisé la nga xam ne moom la jox comme ab cadeau mu jébbal ko l'islam jébbal ko Sénégal mooy réalisé gim réalisé xam-xam moom mooy ki nga xam ne moo tabax université Pire Sañaxoor université bi gën a mag bi gën a yàgg ci Afrique soowu jant bu dajale xamuñ ci université bu mag jaamiatu Pire l'université Pire Sañaxoor Xaali Amar Fall mi mbokk yi radiyallahu anhu warda moom moo ko tabax mboolem ñi ngay dégg ñuy ay kàngam nekkoon ay mujaddid doon liggéey l'islam ñi ëpp ci ñoom jàngee nañ Pire googu yi jàngee nañ fa xam-xam nekkoon nañ fa ay dongee daara di sàkku xam-xam ñenn ñi jàngee wuñ fa waaye ko fa jàngee jàngal na leen mbokk yi Xaali Amar Fall moom yi kon mooy ki ñi am tey mbokk yi Xaali Amar Fall nag boo déggee tur wi baatu xaali mi ngi origine baat bi mi ngi jógee ci alqaadi li muy tekki baat bi baatu arab la mi ngi tekki ab attekat koo xam ne day atte ci l'islam ab juge bi atte ci l'islam wolof yi daa bokk ci seen xeetu waxin mooy dañuy dër aw tur comme ni ñu fekkee ko tudd maas ñu naan ko muaz ñu ne ko maas wala yu mel noonu muhammadu wala ñu ne ko mamadou te it xarfu laam ñenn ci wolof yi ñenn ci mag ñi dañ koy prononcé xarfu doot ñenn ci dañ ko daan prononcé laam xeyri maxdubi alayhi wala laalliin alqaadi Amar Fall la mag ñi di wax xaali kon képp ñu wax xaali rek jàppal ne alqaadi la ñu bëgg a wax Xaali Amar Fall moom it doomi Kajoor la man ngi ni doomi Kajoor la waaye nawul Fuuta la kon foofu day xaw a nduroog Almaam Maba Jaxu Ba mi nga xam ne doomi Jolof la ak Fuuta way juróom bu góor boo ko toppee Fuuta lay teeri sët la ci Koli Teng la mi nekkoon buur nekkoon njiit ci Dinyankoobe yi yaayam di Jolof waaye Xaali Amar Fall moom ci waa Kajoor la bokk ci Paaleen ga doon falu Kajoor ci la bokk ngeen bàyyi xel leen na
dafa am ñetti xeetu paaleen yu daan falu Kajoor. Kajoor ña fa daan falu faal la ñuy sant. ci jamono ji njëkk mooy jamono ji nga xamee ni Kajoor am na indépendance ci Jolof, génn na ci empire Jolof, am indépendance boppam. bi Kajoor taxawee di Kajoor, ndambeel gi taxaw, ñi fa daan fal yëpp faal la ñuy sant. faal googu nag dafa am ñetti xeeti faal: faal maajoor, faal ca yaasin, faal ca ndeela. nga xam ñetti botoon la, ñetti xeeti paaleen yooyu yëpp muy faal maajoor, faal ca ndeela, faal ca yaasin. ñetti xeeti paalin yooyu ñoo daan falu Kajoor. képp ku mas a falu Kajoor benn ci ñetti paalin yooyu nga bokk. moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu warda ngay gis ne kii nga xam ne mooy Kajoor, maanaam ki nga xam ne mooy Xaali Amar Fall, way juróom wu góor mi ngi tudd Paate Kuli. Paate Kuli Fall. Paate Kuli Fall moo jur Xaali Amar Fall. Paate Kuli doom la ci Mandesit Fall. Mandesit Fall doom la ci Laman Decc Foo Njoogu. kon Laman Decc Foo Njoogu moom mooy première dammeel bi njëkk a nekk dammeel ci Kajoor, ginnaaw bi nga xamee ni Kajoor am na indépendance génn na ci Jolof. Kajoor ci Jolof la bokkoon, waaye waa Kajoor biñ demee ba am doole, dammeel Amari Ngoone Sobel bokk tak na dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela. dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela moo jamonante ak ñoom maam Maharam Mbàkke ak ñoom Balla Faa Xujja, Medun Faa Xujja, ak ñoom Siri Xujja Loo wala Siri Xujja biñ fi doon waxtaanee rek bëgg mooy dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela. ñaari Amari Ngoone la, Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaare ak Amari Ngoone Sobel Faal. Amari Ngoone Ndeela moom nag moo jiit kooku yàgg na, ñaar ñi lu dox seen diggante distance bu rëy la. Amari Ngoone Sobel moomu bu fekkee dañoo considéré baayam ba waajuram bu góor mooy Laman Decc Foo Njoogu. Laman Decc Foo Njoogu nag bu fekkee considéré nañ ak ndammeelam, moom mooy première dammeel bi toog Kajoor ginnaaw bi mu fi jógee doomam dara koy wuutu Amari Ngoone Fall Sobel. bu fekkee considéré wuñ waajuram comme dammeel, ndax moom lim toog bëriwut, am na ñu ne ñetti fan la, am na ñu ne ñeent, bëriwut daal, daa toog dammeel rek faatu ci aw nag boo xam ne da koo bëgg mu daal di faatu. kon dammeel Amari Ngoone Fall Sobel moo njëkk nekk dammeel ci Kajoor. Kajoor bokkoon ci Jolof, waaye biñ demee ba dëgër, dammeel Amari Ngoone daal di def daal di dajale nit ñi ñu daal di xeex Jolof ci la bataille de Danci. xeex boobu la ñu tuddee la bataille de Danci. xeex boobu yi dammeel Amari Ngoone daal di ndërmeel armée bu Jolof bi. loolu moo leen may indépendance, ñu mujj mu nekk dawla mustaqil la, nekk état boo xam ne état bu am indépendance léegi génn na ci Kajoor, léegi état boppam la. bi loolu amee nag ca la ñu fal Laman Decc Foo Njoogu mi nga xam ne moo njëkk a toog dammeel. yàggu dara mu daal di faatu, ñi daal di fal dammeel doom ji nga xam ne mooy dammeel Amari Ngoone Sobel. dammeel Amari Ngoone Sobel nag mi nga xam ne moo njëkk a nekk dammeel. Laman boo ko mësaan dégg mooy ka nga xam ne moo daan teewal Jolof ci Kajoor bi Kajoor di bokk ci Jolof, moo tax Laman Decc Foo Njoogu Faal. Laman Decc Foo Njoogu moo jur Amari Ngoone Sobel mi nekkoon ñaareel dammeel. Amari Ngoone Sobel moom yi moo jur maanaam Amari Ngoone Sobel moom yi maanaam rakk la wala mbokk la ci Mandesit Fall. Laman Decc Foo Njoogu moo leen jur ñoom ñaar. Mandesit Fall moo jur Paate Kuli jur ki nga xam ne mooy Xaali Amar Fall. kon Xaali Amar Fall sët la ci Mandesit Fall frère la ci Amari Ngoone Sobel Fall. kon dammeel Amari Ngoone Sobel Fall bàyyi tëx la nga ni man nga ni mook maami Xaali Amar Fall ñoo bokk. kon loolu lim lay wan mooy Xaali Amar Fall ku safoon sàpp la ci Kajoor, sët la ci Laman Decc Foo Njoogu, sët la it kazalika ci dammeel Amari Ngoone. mënoon naa falu, waaye am na ay mbir yu ko gàllankoor ba faru ko. mbir yi yenn yi ci wàllu physique la, mooy Kajoor dañ daan wax ni buur du am laago,
maanaam buur bi ñuy far du am laago te moom dañoo wax ne benn bët bi daa xawoon a muuru moom Xaali Amar Fall. ñaareel bi moom it buggutoon ak nguur daa gënaloon adduna ak dëdd ko dundu lislaam tasaar lislaam ci ak nguuroog topp nguur daa teel a suur daa teel a def li poñaxtiitu adduna moom Xaali Amar Fall. Xaali Amar Fall nag ci jamono ji nga xamee ne jàng na bay dellu si des na ci ñëw léegi ki nga xam ne moo nekkoon dammeelu Kajoor ci jamono yooyu mooy Biram Manga Fall. Biram Manga Fall mooy dammeel ma xuruje kuli benn bi la loolu ñu bëri dañ koy jaawale man mi bokkoon naa ci ñi ko jaawale woon ginnaaw bi nag laa def ay mubaaxasa ak ay muarrixuun ca lañ ma xamal ne ma kenn kee léegi dañuy bind rek dammeel ma xuruje kuli mooy Biram Manga Fall. jamono ji nga xamee ni Biram Manga Fall moo nekkoon dammeelu Kajoor jamono jooji moo tombeek bi Xaali Amar Fall jàngee ba war a tasaar lislaam kon Xaali Amar Fall li ko wuutaleeg almaami si Abdul Qadir Kan ak mag ba Yaxuba wala ak Nasiruddin mooy ñoom dañ doon def bataille physique dañoo yoroon révolution physique matériel dañ doon jëfandikoo matériel waaw Xaali Amar Fall nag bataille psychologique bataille spirituelle la doon def mooy xeex boo xam ne ñi ngay xeexal du caa génn da ngay jël jaasi wala nga jël ama attaque la déedéet waaye da ngay fexe ba investir ci société bi benn xeetu xam-xam wala benn xeetu mentalité boo xam ne bu ko nit ñi amee nit ñi ci seen jëmm ñooy am indépendance ñoom ñooy am liberté ba kenn dootu leen moom te bataille boobu laa chaque ni moo gën a rëy maanaam bataille boobu ku suñu borom tawfeexal nga réussir ko maanaam mooy bataille bi nga xam ne yow doo jëfandikoo gànnaay waaye ña ngay xeexal jàpp nga ni mën ngaa fexe ba installer benn mentalité benn xam-xam benn doctrine benn pas-pas boo xam ne bu ko nit ñi amee dañuy am indépendance am liberté ci seen bopp day def nit ñi ñu nekk seen kilifa ak bopp moom seen bopp ba kenn dootu mën a def benn injustice jëm ci ñoom bataille boobu dafa jafe nag daa di ko jël ngànnaay moo ko gën a yomb xëy na ci côté waaye ku suñu borom defal nga tawfeex nga réussir ko rek daa nekk moo ëpp efficacité ndax ab génération lay doon boo xam ne du dañ ndax mbir la buñ jëmbat ci mental yi waaye bu dee bataille physique ki nga xam ne yow da nga koo imposer benn doctrine mën naa am da ngaa dem ba ëpp ko doole jaay ko doole waaye bëggut bu ko defee nag mu ànd ak yow bokk ci sa gouvernement fekk da cee bokk rek involontairement nga xam ne waaye nag daa ñàkk sécurité wala daa dem ba nga xam ne mën a tut dañ koo napp dañ koo jaay doole loolu moo am ci diggante almaami Abdul Qadir Kan loolu moo am ci diggante Nasiruddin ak ki nga xam ne mooy Yirim Kodde gis nga bi ñu xeexee ba fal ko daa mujj war ba mu gisee poñox tiitu àdduna tubaab bi am yu mu ko dikk daa mujj war ànd ak maxaafira yi gis ngeen Farapenda Tegrel avant muy nangu ñu appliquer l'islam dàq ak ceddo fii ci waalo bàyyi njaayam jaam daa affronté xeex ba xam ne mënut a génn ba ñu dërmel ko mu dem ba kattanam jeex nga xam ne mënut a ñàkk daa xeex ak almaami Abdul Qadir Kan almaami dërmel ko tam doon yaakaar ñoom ñaar ñi ànd mooy waa Traza Ali Kawli almaami dërmel leen ka ca desaat nga xam ne moo nekkoon ñetteelu force bi mu yaakaaroon mooy Rekit Fatim Mborso ca Dagana kooku donte moo tax ne ndax moom tenir na almaami Abdul Qadir Kan lu mat quelques mois almaami ak xam mënu ko woon dërmel finalement almaami Abdul Qadir Kan faat ko nga xam ne moom moo fi des almaami Abdul Qadir topp ko mu daw laqatu ndeer almaami Abdul Qadir fekk fa imposé ko la mu koy imposé mu daal di koy nangu ñu daal fi bàyyi jaayi jaam nga xam ne kooku daa dugg volontairement waaye daa dem ba ñàkk doole amatul pouvoir moo tax ci la bataille bi bu ngoy bi almaami Abdul Qadir Kan di ñëw Kajoor ngir xeex ak di jàppale armée sëriñ si armée boobu almaami Abdul Qadir bi ñëw ba Farapenda Tegrel mi ngi ànd almaami Abdul Qadir Kan waaye jamono jooju mi ngi am yéene bu àggee day daal di daw daal di rocc ko dem far ànd ak ñim àndal ak ñim jot a àndal daal di far ci armée demee teñ Amari Ngoone ngir xeex ko moo tax ma ni la bataille spirituelle ku suñ borom tawfeexal nga réussir ko loolu moo ëpp efficacité ci société Serigne Touba ci ñooñu yoroon bataille spirituelle la bokk Xaali Amar Fall ci ñi yoroon bataille spirituelle bi la bokk
donte yëpp nag ngëneel la mooy xeex rek jàmmaaroog ab régime bu baaxut ngir installer régime bu l'islam loolu moom moo tax Xaali Amar Fall te ñoo ñu la bokkoon Xaali Amar Fall kon jamono moom dammeel Biram Manga Fall ngeen ni Amari Ngoone bi mu faatoo dammeel Masamba Xari Tàkko moo ko wutu dammeel Masamba Xari Tàkko Biram Manga Fall bi na penn xuraja ginnaaw bi daaw demba bu dee ci bu Baay Cheikh Tidiane Touré ni mu ko limee ci yenn kii Xaali Amar Fall nag nee nañu mi ngi juddoo Fuuta Tooro la gënee àddina loolu la ko waral mooy maamam bi nga xam ne moo jur way juróomu ko muy Mande Sit Fall bi nga xam ne moo juri Patikoli maamam boobu yi dafa gàddaay yoon jóge Kajoor dem Fuuta dëkk fa nañu li warul mu gàddaay nag maanaam problème la woon bu amoon ak ay mbokkam ay doomi baayam ay mbokki deretam ci Kajoor xam nga mënoon naa falu ndax mook ki nga xam ne mooy demee la Amari Ngoone Fall Sobel ñoo bokk benn baay muy Laman Dëcc fu njóogu te Laman Dëcc fu njóogu falu na waaye comme amoon na problème ak ay mbokk Kajooram loolu waral mu daal dem Fuuta mu ne Fuuta nag am fa soxna am fa ay doom te mu bokk ci njaboot ga nga fa am mooy ki nga xam ne mooy Patikoli muy jur Xaali Amar Fall ñu ne Xaali Amar Fall Fuuta la gënee àddina bi fa gënee àddina jàngi na fa xam-xam ci sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon Fuuta jàng na fa xam-xam ginnaaw bi mu dem gànnaar sàkku fa xam-xam waaye mbokk yi Xaali Amar Fall bokk na ci ñi nga xam ne maanaam ñi njëkk a xar yoonu génn Sénégal dem jàngi dajale xam-xam ginnaaw bi mu jógee gànnaar Xaali Amar Fall dem na Cham dem na Liban dem na Cham maanaam génn na continent Afrique bi dem na Bagdad dem na fa jàng na fa maanaam génn na continent bi dem jàngi Afrique bi xar la fa génn na ko dem jàngi ci yeneen continent yi dem na Cham dem na Bagdad dem na tamit Maroc jaamiatul Qarawiyyin ba nekkoon foofu Xaali Amar Fall jàngi na fa kon moom ku guddoon ab tànk la ci buntu xam-xam xëy fii yëpp Xaali Amar Fall raatal na ko jaar na fa sàkk fa xam-xam dajale fa ay téere yu dul jeex daan ko sëf ci gileem daan ko sëf ci ay daaba di ko indi fii ci réew mi nga xam ne nit loon koo xam ne daanaka dafa yaru ci xam-xam bëgg xam-xam lool ànd ak nag moom bi mu juddoo ci environnement dafay fekk environnement boo xam ne environnement injustice la dëgg la Xaali Amar Fall bi muy juddu fekku fi environnement buy njaay jaam waaye fekk na fi environnement buy tooñ environnement boo xam ne buur bu yilifee dag yi bu yilifee nit ñi day jàpp ne moo leen moom jàpp nit ñi di faat ak di rey fekk na fi injustice donte xeetu injustice njaayam jaam nag xëy na moom fekk na ko fi waaye loolu ci mujj gi la ndax Hollande yéene bu fekk dañ fay ñëw 1621 te Xaali Amar Fall 39 la judd kon 1121 daanaka 21 ba 39 daanaka mooy période njaayum jaam bi fi Xaali Amar Fall fekk boogu Hollande yi la woon waaye teewul nag fekk na fi injustice fekk na fi ak tooñaange loolu nag ay calcul la Xaali Amar Fall moom yi nag bi mu gisee ni nit ñi jël nañ lislaam waaye nag dañ cee rax ak ceddo maanaam nit ñi ni ñu dundee lislaam nii maanaam dañ cee rax ak ceddo ba dem ba ceddo gi muur ko mu jàpp ne nag léegi war naa xeex loolu taxawal fi lislaam te loolu ci jàng dong la ko war a defee mu am projet nag ginnaaw bi mu jàngee Mauritanie jàng ci dëkk yi ma wax nii dem cal dem ba jëmi jaman mu gis na nag léegi war naa dellu dëkkub maamam fa nga xam ne mooy kojug baayam dem ba àggee nag sam fa daara jàngale fa xam-xam loolu moo waral mu daal di tabax université bi nga xam ne mooy université Pire mi ngi ko créé 1628 la Xaali Amar Fall ñenn ci nee nañu 1628 la Xaali Amar Fall créé université Pire am na ci yeneen source yu wax ne université Pire ñu ngi ko créé 1611 waaye loolu moom jàpp ma ni wér na lu tax mooy version bi wax loolu da caa boole ne boobu noonu jamonoy dameel daaw demba la bi daaw demba bi nga xam ne buur yi dàqoon na nappi
ci Kajoor ci la bokk moo gën a siiw bokk na ci ñi gën a siiw ci dameeli Kajoor yi ndax nañ ko xamee woon ci nappaate ñu ne ci jamonoy daaw démb la woon loolu version boobu Cheikh Tidiane Touré nettal na ko ci page 97 wax na Demba Al Amin moo ko nettali ratal na version bi waaye nag loolu moom jàpp ma ni wér na 1711 buñ ko bàyyi woon noonu waaye bu fekkee dañoo wax ne ci jamonoy daaw démb la te source yi bëri dañoo wax ne jamonoy Biram Manga Fall la demeel ma xurijeku li loolu daal di wuute kon nañ jàpp 1628 nga gis ne 1628 jaamia buñ tabaxal na fi ab jaamia boo xam ne jaamia ilmiya la mu nekkoon jaamia bi gën a mag ci Afrique de l'Ouest xamuñu jaamia bu ko mag xamuñu jaamia bu ko gën a rëy te mbokk yi bii 1628 Cheikh Nasiruddin mi njëkk a taxawal mouvement islamique boo xam ne day jëfandikoo ngàndaay ngir jàmmaarloo ngir may boppam indépendance Nasiruddin mi ko njëkk a taxawal juddoogut ndax Masal Diin 45 la juddu alors léegi jaamiatu islamique jaamiatu Pire muy Sañoxoor tabax nañ ko 28 ba 45 daanaka il y a 16 ans wala 17 ans Nasiruddin doo gën a àddina te Nasiruddin xam nga ni 75 la faatu wala bokk 74 moom ak dundam yàggut kon jaamiatu Pire bi muy taxaw kon da ngay xam ne kon français yi ñëwaguñ fi Hollande yi nag ñu ngi fi woon waaye français yi ñëwaguñ fi ginnaaw bi mu jàngee pare nag ca la dem Kajoor jamono yooyu comme buur yi ñaar yeeg ku mësaan a am benn baat wala benn dayoo bi dañ lay xaw a bàyyi xel buur dañ daan fiir bi mu ñëwee ànd ak ña mu àndal nit ñi bëgg ci moom lool rawatina kilifay Kajoor yi ndax kat kii seen sët la boo xam ne siiw ñëpp xam nañ ko siiwee na ci njàngum xam-xam ak njàngale ko Fuuta ak gox yi nga xam ne dagg na ko ngir sàkku ji xam-xam bu ñëwee faaw nag mu am benn influence bi waaye ci la Damel Biram Manga dem ba xam ne kii kat adduna ñoru ko kon wóorut mën a nekk ab menace ci nguuram mu ubbil ko ay portam ne bu ñu ñëwee Damel Kajoor ma xuruja ko lii lam da koo teral xeetu teraanga yu nekk defal na ko keroog waaye Xaali Amar Fall li ko ñoroon rek mooy projet bi mu amoon mooy bu ñëwee Kajoor ñi may ko fa suuf soo xam ne maanaam benn terrain boo xam ne suuf lay doon boo xam ne suuf su jaat soo xam ne dana ko mën a tabax def ko daara ngir di fa jàngale xam-xam bi mu ñëwee sakku ci Damel ma xuruja ko li Biram Manga Damel daal koy daggal am lew da koy daggal ak suuf léegi nag ca lañ ko wutal ca lañ ko daggal am pàkk boo xam ne mi ngi tuddoon Sañoxoor Pire loolu tur wi ginnaaw bi la sosu waaye fa ñu ko daggaloon mu tabax bu daara foofu Sañoxoor la tuddoon waaye ñenn ci borom xam-xam taarix dañuy wax ne li tax ñu tuddee ko Pire mooy dañ fa daan firi alquran dañu fa daan kon loolu lay firndeel mooy jël alquran di ko firi ak di ko jàngale ak yeneen xam-xam yi loolu yàgg na ci réew mi ñenn ci ñi askano ci daaw salafi dañuy wax ne loolu mouvement salafiste moo ko indi Sénégal bi nga ko xamee yàggut xamuñu woon di dajal nit ñi tafsir di firi alquran loolu du lu wér ñaata ci mag ñi nga daan dégg ñu naan tafsir diw Maba Jaxu sax da ngay dégg ñu naan tafsir Maba Jaxu léegi nag loolu comme dañ fa daan piree alquran moo tax ñuy wax Pire loolu mooy indi Pire waaye Sañoxoor la tuddoon mu daal koy def daara daal di koy bay dagg la fa nekkoon ci ay got ci ay datti garab defar ko ba mu baax def ko daara mu nekkoon daara ju mag ginnaaw boo xamee ne Damel Kajoor ci jamono yooyu ànd na ci ak moom dimbale ko ci tàllal ko loxol ndimbal mu nekkoon daara joo xam ne xeeti xam-xam yi ñu daan jàng ci lislaam yëpp dañ ko daan jàngale muy tawxiid wàllug luxa wàllug fiq maanaam xam-xamu lislaam ak sharciyaat dañ ko fa daan jàngale daan nañ fa jàng xeetu jàngale dafa daan demee daan nañ fa jàngale comme ni ñu jàngalee muy xam-xam yi tawxiid ak ñu wax ne fiq ak tasawuf xam-xamu xadis tafsir alquran ak yeneen xam-xam yi ndax ñoom nañ daan jàngee mooy
képp ko xam da nga jàng am xam-xam sàngam boo ñëwee da ngay jàngal da nga koy jàngal ñi ko xamut léegi ña ko xamut bu ñu amee benn xam-xam boo xamut yu ñu jàngal la ko nga xam ne daan na doon am jàngalante xeetu jàngalante bi fi daan am it ci mag ñi loolu xëy na ginnaaw bi la wala bokk loolu sax yàgg na fa waaye xëy na ginnaaw bi méthode boobu ñi ci gën a siiw mooy tomb jàngal mooy fekk ñoo xam ne ay mag lañ dem nañ weesu nañ fu ñuy jàngi ijji dañuy dalaat baabu nga tënkal leen mbir mi daal leen koy taxañal jàngal leen ko ci ay tomb jàngal leen ko ci wolof waaye mbokk yi pour nga xam jaamia bi valeur am ñii may waaj wax yëpp fa la ñu génne ñooy ñan jaamiatu Pire ñu bëri jàngee nañ fa man nga ni fii suñu jaay tey jii ni Sénégal mujj mel ak Mauritanie nga xam ne ay jamono ci ginnaaw jàng nañ ne boo jàngee ba àgg fi benn niveau bi pour nga àggale si jàng da ngay génn Sénégal nga dem Mauritanie bu dee suñu jaay tey jii moom li gën a mooy dañuy jàpp ne da ngay génn Mauritanie wala nga génn réew mi dem ci yeneen jaamiat yi nga xam ne moo nekk ci kii yi nekk ci biti jamono ji nag Pire nii Arabie Saoudite wala Égypte muy Caire wala Liban wala Kuwait wala yeneen fi kii nga xam ne ñaari ab taalibi ilm bu jàngee pare da jàpp ne war naa mën a dem foofu jàngee bu dee charia bu dee francophonie bu jàngee pare war naa mën a dem France àggale fa mu jàngam jaamiatu Pire noonu la meloon fii Sénégal ku mës a jàng ci sa majalis ba pare ba àgg fenn da nga jàpp ne fa nekkoon sa université étrangère ba nga war a dem àggale sa jàng mooy jaamiatu Pire loolu nag li muy firndeel mooy Xaali Amar Fall moo ko réalisé ngir jàngal nit ñi seen diine jàngal nit ñi xam-xam loolu muy liggéey bu rëy Seex al Xaaji Omar Fuuti Taal fa la génne waaye sax xaaral ma dem ci ñi ko jiitu Cheikh Nasiruddin bi ngeen doon dégg mi nga xam ne moo créé la mouvement Toubnaan premier mouvement islamique bu taxaw ci Afrique sowu jant ngir xeex ak injustice ke ko jiite mooy Cheikh Nasiruddin Pire gi la jànge loolu rek bu fekkoon Cheikh Nasiruddin donc rek loolu jaroo la jàngee na Pire jëlee na fi xam-xam inspiré woon na tamit ci Xaali Amar Fall inspiré woon na ci moom ci baax a baax tiir na ci moom ay tomb baax a baax a baax ñaareel bi almaami Abdul Qadir Kan ki war a bokk Ceerno Souleymane Baal mi créé la révolution Torodo jàng na Pire kon ñii mën nga ñoom ñëpp ay donga lañ ci Xaali Amar Fall te ñii ñu yàgg lañ ki nga xam ne moo wuutu Xaali Amar Fall ci la révolution bi muy ad dawlatu almamiya almaami Abdul Qadir Kan mi ñu fi doon waxtaanee bi ñu waxtaanee ma ba joxu ba kooku jàng na jaamiatu Pire bokk na ci ñi fa génne bokk na ci ñi nga xam ne Pire moo leen produit almaami ma ba joxu ba mi nga xam ne mooy troisième personne bi jël relève bi kooku it jàng na Pire jàng na Pire Seex al Xaaji waaye tamit ka jiitu almaami ma ba joxu ba mooy sëñ Maxtaaru Ndumbe Jóob mi nga xam ne moo sanc Kokki te sanc bu njëkk ba sëriñ Maxtaaru Ndumbe Jóob mi nga xam ne Balla Faa Xujja ak Médoune Faa Xujja mi nga xam ne dégg nga ñoom ñoo jiite woon geeru xeex bi nga xam ne sëriñ si moom la ñu amoon ak demel te ñu amari ngoone dee la kooku tamit sëñ Maxtaar Ndumbe moomu jàngi na Pire ba yóbbu la fa ab xam-xam bu bari dem sanc dem jàngale ko dañ daan def nag ku fi masaan a ñëw Pire boo jàngee ba àgg ci yenn fa yi kawe yi da ngay dem xool benn da ngay dem sanc sa dëkk di fa jàngale loolu nga xam daanaka subhanallah maam Maharam Mbàkke di maam ci Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim moom it foofu yi la jànge Cheikh El Hadji Malick Si jànge na fa loolu te moom mën ngaa wax ne ci ñi fa mujjee jàngee ci la bokk kon ñi fa jàngee bari na lool ba ci ñi nga xam ne sax dëkkuñ Sénégal nga xam ne ay jàmbaar lañu woon dëkkuñ Sénégal kooku jànge nañ Pire Ceerno Yoro Baal mi nga xam ne njiit la woon ci université Fouta Djallon ci Guinée nga xam ne dëkkul Sénégal te kilifa la woon ci Fouta Djallon kooku jànge na fii nga xam ne mooy Pire Cheikh El Hadji Omar Fouti Taal moom it jànge na fii nga xam ne mooy Pire kon kan moo fi jànge wut ñii ñëpp nga xam ne ay dànjaama lañ nekk ay kilifa jàngi Pire
loolu li muy firndeel mooy te kenn ku ci nekk ñu néew ñoo ci jàng pare dem ci leneen lu dul jàngale te mooy ñi nga xam ne dañoo jàng pare dem di woote waaye ñi ci ëpp dañuy jàng pare dem jàngale moo tax nga ni bépp taal jàngu boo mës a gis ci réew mi rek cosaan la ma nga bawoo Pire maam Maharam Mbàkke jàng xam-xam pare dem sañ ci daaraam di jàngale Sëriñ Maxtaar Ndumbe jàng xam-xam pare dem kokki sañ ko di jàngale ceddo yi bari tuub jaar ci ay loxoom bokk na ci ceddo yooyu ki nga xam ne mooy saa xewar Fatma mi nga xam ne maam la ci Lat Joor moo jur ma jëm soxna ñaan mu jur saa xewar soxna may mu jur Lat Joor foofu la fekkee woon Sëriñ Maxtaar Ndumbe ca kokki mu tuubal ko jox ko ndigal mu daal di sañ ci silmaxa kon ñi ñëpp fii la ñu jànge waaye bu dee boo demee ci armée bi nga xam ne boo demee ci listub sëriñ si nga xam ne ñoo wuy si woon lal maami dérib Maba Jaxu Ba bëri na ci ñoo xam ne jàngee nañ fa Bokar Penda yi di Jaxate mi nga xam ne waxoon nañ ni bokkoon na ci ñi wuy si lal maami dérib bi almaami Maba Jaxu Ba wootee nit sëriñ si fekk si ko Pire fekk si ko Ñooro Dérib boo ko yéen Jaxate moom bi muy fekk si Maba Jaxu Ba Pire Sañaxoor gi la jóge nekkoon fi ab jàngalekat jàngale fi ñi sant si la ñu bari fii la ñu jànge bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi jànge kee nga xam ne mooy Xaalima Lamin Saar moom it bokk na ci ñi nga xam ne jàng def kon kilifa yëpp fii lañ jànge doomi Sëriñ Maxtaar Ndumbe yi xaaj bi fii la ñu jànge kon moo tax ma ne koo dégg rek ci réew mi jànge def fi wala ma kii bu jànge ña fa jàngewut benn bi ñu ñëw dañoo fekk Pire Faidherbe daal koy lakk waaye Pire na mujj mbokk yi moo metti maanaam saay boobu di Faidherbe bu moo ko gental dañ ko mujj lakk raafal ko moo tax ña fa jàngewut boo leen toppee ñaar ya dañuy dellu man nga ne dañuy jànge ci ñoo xam ne jàngee nañ fa kon loolu mbokk yi mu nekk benn réalisation bu am solo historique boo xam ne Xaali Amar Fall moom moo ko réalisé nekkoon jàmbaar l'islam ndax réalisé loo xam ne lépp lu jugaat di bànqaasu daanaka di nga ci am gëneel di nga ci am fayuk suñu borom bépp taal jàng bépp majlis ilmi bu mag ñi mos a sotti rek ñaari boo toppee boo toppee ay fiilam ay banaasam day dellu ca Pire loolu bu amee leen lu muy tekk loolu réalisation bu rëy moo koy teg te Xaali Amar Fall bi moo ko réalisé yàgg na waaye sama borom dogal Pire 1628 ba 1864 Pire mi ngi nekk na fi 1628 ba 1864 1864 ci la Faidherbe bu joxe digal yàq yooyu mu doon def nga xam ne di jékki-jékki di lakk Faidherbe lim lakk fii lim lakk ci ay daara gental ka ay daara lakk fi ay sàq mat na ñeen fukki junni daara te suñu jeytee ji gis nga ñu tuddee ko ay mbir fii ci Sénégal Faidherbe bu daal di rappal Faidherbe bu jëfandikoo ngàndaay jëfandikoo dooleem ci ñàkk a déggoo nag ña fa nekkoon ci jamono yooyu Faidherbe bu moom yi moo gental Pire kon Pire nekk na fi biñ ko sosee 1668 ba 1864 nekk na fi ay siècle 1668 1700 1800 yàgg na fi saay boobu yi mu ñu daal di koy rappal noo ngi ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala yàlla na sa borom lépp loo xam ne juddoo na fa rek ci tiyaaba daal la sa borom boole lépp sëmbërtal ko daal di koy ful ci balance u jëfu Xaali Amar Fall bi nga xam ne moom moo ko sosoon Xaali Amar Fall ci noonu la nekk di jàng di installé xam-xam nit ñi di jàng si 1639 ci ñenn ñi Xaali Amar Fall ca la faatu wuy ji boroomam tabaraka wa taala kon Xaali Amar Fall moo fi jiitu révolution mouvement yi nga xam ne tudd nañ ko yëpp moo li fi jiitu ndax ka njëkk a créé mouvement yooyu Xaali Amar Fall faatu na 45 bi doo ko gënee àddina kooku la ñu indiloon ci 4e jotaay bi ci ñeenteelu jotaay bi muy Xaali Amar Fall radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ardah